mbëggeel dem na bàyyi ma sama soppey fàtte ma xamatuma lu may dee xamatuma lu may dee ñun ñaar ñoo waxoon dañu nobante kon mënuma gëm ni yaa dem bàyyi ma fii man mënuma gëm ni yow yaa may jànni ni man mënuma gëm ni suñu bëggeel jeex na ni. Bintu jox ma parfum bi ma joxoon keroog parfum yi moom dafa neex bëgg naa tamit ci parfum de chambre yi waaw yii bii neex na Bintu man nag li ma neex Bintu yéen seen parfum yi dafa neex trop bee ban la xaw ma mu barak xaw ma voilà est-ce que bii neex na Bintu neex na trop. man nag lii moo ma neex ci yéen parfum de classe yu neex yi fii nga koy amee waaw jox ma kii laa bëgg périg bu gàtt daa mel ni day gàtt la boo jëmee mag rek périg bu gàtt dala jàpp rek de yi moom sa lugg waaw day baax defal ma ko ci sachet defal ma ko ci sachet ah Diary ma cousine préférée Diary naka mu ça va yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm. ah waa Diary yow tamit sewal gii nga may def nag moom lan la ah yow kat mën naa dañ lay woo téléphone doo décroché chaque jour damay insister di la woo doo ma wuyu loolu kese la woon rek. wuyu ma loolu lépp jeex na yaa ngi dégg yow yaay sama cousine préférée nag loolu de laa foogoon nag. moo fi nekk ba léegi laa la wax yaay sama cousine préférée mu ngi noonu nag. naka mu ci loo nekk nag ça va maa ngi nii rek. temps yaa ngi téye sa monde de waatal. maa la wax loolu merci. waa xale góor yi moom lu ñuy xaar nag ndax nga sañ cee wax. doo ma ne ba léegi jëkkër ñëwagul kat de sugu ma kenn munaas. kenn ñëwagul. ay xale yu góor yi xanaa danoo gumbo ah ba xale. baax na daal en tout cas dafa ma ngi téye nga sa monde nii nag macha allah baax na. yàlla baax na ani xale yi. xale yi ñu ngi fi maa ngi si jàmm. ñëpp a ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah man de munaas. comme gis naa la benn yoon. waaw damaa dégg benn rumeur. ban rumeur nga dama dégg dégg ni que yow ak Seydou nekkatuloo. Diary rumeur boobu nga dégg dëgg la maag Seydou tàqale ko nañ yaa 5 mois lu may wax nii munaas. say bakken la Diary say bakken la rek loolu la yàlla tudd sama diggante moom nañ ko nangu rek yàlla. nañ ko nangu rek waaw munaas nag yow nag dangaa bëri ay caaxaan nag. lu affaire xew sa ci cousine cousine danga koy bàyyi nag yow tamit yow nan nga mën a divorcer ba pare nga dem nekkaat ci biir kër gi. loolu nga bëgg a xam nag bàyyi ma leeralal la ko Seydou kayitu kër gi sama tur la ci bind moo tax ma des ci kër ga moom mu génn dem munaas loolu nan la mën a nekkee. xanaa sëy ko fi xaar ko fi toog ko fi muñ ko fi réeroo am na. nu réeroo amee naa ñëw kan nga wax ma yow fi nga jaax Seydou. ba Seydou def lii. ma ne la dugaluma fenn Seydou boo ñëwee ma jox la fee ñeeg sa kër yi maay sa mag yow xam nga ne moos dinaa ñëw nga jox ma si. ma dinaa la xaar kër mais ñëwal na ma naa la nag yow kat dama fay bëgg a ñëw. fàtte naa déggoo bàyyi naa yooyu yëpp fàtte naa ko yow yaay sama cousine sama deret nga ñëwal heure bu la neexee. yaa wax lii maa la wax li kër ga yaay borom. xoolal ngoon. waaw maa ngi fay ñëw. dinaa la xaar dinaa fa ñëw ñu teg ataaya bi. te gerte bi. ñu daal di pelloo. def yëfi pël. loolu laay def. dinaa la xaar ngoon dégg nga. d'accord. allez ciao ciao. ok d'accord. Bintu. à ce soir. allez greffage bi. merci maa ngi la yónnee xaalis dégg nga. amul problème. merci beaucoup. ciao ciao Mounass. bisous. man daal jongo ma xam nga lu ma neex sa ataaya. sa ataaya day fuur ba pare daal di far. may xanaa xam nga jéeg ji dañoo réere bis. ataaya tant que toggu ko ba diw gi génn xel ñaay ci kaw. barga ba ñoragut. waaye ñoom dañuy teg mu xaay rek ñu sotti loolu waral kaas koo ko jox muy xaat mën la dama naan ataaya jox la booba day naan ataaya jaa ñorut. naa ne kuy ataaya jamono jii de yaay présidentam. waaye doomu ndey na kaa ñu waxtaan. koñ bi temps yii ñu ngi mbamb de. ñun la ñu amee de suñu dugal bee génne gi nit ñaa ngi koy waxtaane ci koñ bi duñu pause ba ci kanam
may lan la ñuy dox di posé xam nga lu ma bëgg yow nga reculer bàyyi ma man ma attaqué ndax li ma nekk daw ma ci sala yaay coppati oo ma jëkkër femme libre laa yaa ngi dégg ku ma neex laay gérer ku ma neex laay defante yow moom man xam naa ne ñun ay femmes divorcées lañu waaye nag lu ko tuuru waaye bu loolu weesoo doomu ndey ay waaye man sama mbëbët mii ma am kan moo ma koy fajal man de jongo ma lenn dong laa bëgg ci sama àdduna bi maa jàmm gis Baye Abdou Karim Mbàkke man dama kaa bëgg ci sama biir xol bi lool mu jeex ci tàkk te mënu maa fexe ba gis ko bëgg nga ko jara bëgg dëgg la Baye Abdou Karim Mbàkke borom maag alima ak laa nga ni ma cum sëñ Fall am na lu ma xoon ci moom lu ma xoon nee na leen woon Karim mii bu ngeen dematee ba gisul leen benn karaw bu ñuul ci moom xam leen ni fàllu du gàtt naa àdduna maa ngi daanoo lii man dama kaa bëgg ci sama xol bi may dañ faa war a dem nag dañ faa war a dem ndax sa jur nga wax ma ko may dimbali ma ci moom bokk ci làng gi alhamdulillah waa kaale nu yeggale waxtaan bi tekkaaral bi pour lan la tey moom jàmm la paix laa woote ñëw bu civilisé laa ñëw xuloowuma xeexuma tàppasentewuma am problème fekk naa leen ngeen di ataaya xel leen ma naan rek nu ko ne suñu waxtaan fu mu tolloo xam nga lan moo gën a bon ci àdduna jongam bàyyi ba jaan dem nga topp ci watatu naan da ngay dóor booba nag borom ba koy def daa war a tari sax suratul muñ te xam ne jaan ja raw na ko wan na ko ginnaaw te dootul tourneeti waaye topp sa watatu jaan ja di dóor moo ma gënal seen jaan daw wala naan jaan ja fi la au moins am naa objectifu jaan ja xel rek naan xel rek ma naan xel rek am problème yéen a xuloo ma de yéen a xeexuma yéen a am problème am problème may maa ngi mel ni soo parent daf ñu tëb yow li tax amoo xanaa suukaroo waaye jabet gi noonu la ni naa ne ataaya de man de jeng taxumaa daam suukara jox ma suukara laay maa bañ seben ndax weñ weñ na ko gën a bañ ma macee dee ñàkk classe ñàkk maanaa ma fu nekk di coggal sa xarit mu nekk fa mu nekk di noos ak ñaareeram yow ñu def la mbindaan ngay xëy di yëkkatee ka génnee ka dugg ka génne ñaar yóbbu ndaay la wala magale mooy yow ña nga naan kay mel ni premier njëkke yore sa paano problème naan da ngay lijjanti si wa problème bu jaamu bu soobee yàlla de kenn du fi dugg doxaanante jeex am na ñoo xam ne dañoo mën a yàq gaal kenn du fi dugg de te boo ngeen jéem maa bëgg nu waxtaan de waaw yaa nga def maa ngi nii rek damm naa la ñu ngi ni toog maa jox nga ma teg suñu attaaye yaa ngi ñëw waa baax na ñu ngi lay xaar waa baax na kon ok waaw mais ba jaari la jaari sama cousine jaari ma fi ñëwoon daal def fi cuuta lay wa doon forote Seydou yow ma ne wuyu ma loolu man fàtte naa ko ndax man fi mu nekk nii man damaa pare ci lu bokk ci Seydou comme que génn naa ci association góor taxawaalo góor raata mbële man loolu safatuma jaari sama mbokk la sama cousine la kenn mënu maa jaxase ak moom nee na mu ngi ñëw léegi ànd ak benn faram bu baax nga ne lan bu am personnalité te bu ñëwee nag nawan fa wan rek xam nga fii moom ku fi dugg ci kër gi ñu defanteeg yow yu baax waaw bu la dara naqare ñëwee ñu toppatoo ko rek amul benn problème de ma ko bay damaa bëgg nga jóg abal ma sama kër ci biti damay am gan may li nga bëgg duma ko def fii sama kër la abalew ma ko bayee damaa bëgg nga xool ma maa ko yow wax dama ne may yow waaye ndaw Samba
wuy ma xam nga olof Njaay dafa ne xaayaan ku dégg séeréer. waaw. kii nañ ko teggil nag. ah tegg ko de jot na nag fi mu ne. jarul dem nat maa ngi fekk yéen astu doo xaw ma doon tudd nee na mi ngi ñëw te ngeen koo xaar toog leen fii man xam naa ne am naa jot joo xam ne. boo ko bàyyi dama ne nga abal ñu kër gi ci biti wala déggoo li ma wax. may abaluma leen kër gi. moo ko bay génn kër gi. génn may taxawal. waa baax waa léegi baax ma rek waa léegi baax samay daal samay daal samay daal samay daal samay daal samay daal daal yi fi ñëw ci ma ne génne daal la sax na dem. am ngeen chance yéen man ak yéen ci kër ci kër gi xaw ci koñ bi du yomb. may xeex miti na de. nga veera bi ay jaara laa koy def. rom di ko ñaawale. ko defate. may. di bëri na doole tey ma ko koy mi bëri na doole. jëngam ji mel ne fas nga teg ni ak neen. bi mu daanoo sama kaw xóotut ma dee. kii. may. xeex miti na nag de. man de bàyyi naa xeex. Bonjour. Diagne. am na de. bonjour. toog leen toog leen. Inch'Allah. ah ñax. waa kii la suñu chéri Koko. si si. waa jaari fu la ci loo nekk. maa ngi nii rek. def nga jonga ma daal. ci la nekk. ñaar xanaa toog di la xaar yaa suñu jëkkër ji. jongo ma. am naa la jaari. yaa ngi fi di jongo ma. daaw ba léegi gis nga de maa ngi nii. yaa ngi ci jàmm. namoon naa leen nag. fi nga génn nooy na de. waxal waay. nooy na ba mel ni ponc. merci. Mounass. naam. kii mooy l'homme de Paris. l'homme de Paris dëgg la wax nga dëgg. yow yaay l'homme de Paris mi ñuy dégg. Kii ñooy sama cousine. D'accord. Elle s'appelle Mounass. Mounass. Et l'autre c'est sa copine. Oui. Elle s'appelle Jongoma. Ah, Jongama. Jongama loo daagu am na ñu la yàkkam. macha allah. l'homme daal kontaan nañ di la dégg rek te mosuñu laa gis. ah bon. waaw. waa nag looy xaar ci sama cousine bi nag. Non, mais vous savez qui c'est ma raison d'être. Mais affaire yi ndànk la. Et vous savez man dama nekk Europe. ma am foofu jabaru tubaab. Depuis 20 ans on est ensemble. te communauté de biens la ñu signé. donc ñoom xamuñu polygamie. waaw loolu dëgg la. il faut que ñu jéem a xool ni ma koy waxee de façon indirecte. di ci négocier ak moom. mais d'ailleurs sax tuub na. mi ngi julli. mi ngi woor. mais tubaab bu tuub tubaab la. dafa mel ni rek mbaam bu yëf téere. lu ko neex la ciy def. elle ne comprend absolument rien. te elle ne badine pas avec la polygamie. donc c'est une question de temps. kontaan nañ daal. voilà. ay Maxu Bay. Maxu Bay bàyyi li ngay def yow. samay
ku baax mandi ji ma mandi xanaa yaa ngi def lu ma miin fii nga toog naa fi bataay lal bii tëdd naa fi bataay kër gi mën naa ne maa ko tabax kaw ba suuf yaa ñeme yaa lu fi nekk maa ko def ñu jël ma teg ma ci kaw ne man maay génn ak ñoom ma takk ko may ko xaalis bu bari mu lekk li may ron lekk ñu beddi ma samay mbokk bàyyi ma ne si maa ngi nii di taxawaal ci mbedd mi su ma duggee ci kër gi ñu ne ma génnal kër gi gis nga tey nag yaa aaye ku aaye wal sa moome te xam nga jigéen ku ne baax na rek sa yaay nga bàyyi xel bul gaaw a takk bul maye bul sarxe di màkk ti fréquente je te dirai qui tu es torox naa rek daal jigéen doona dox torox dina sañsee jasneer wax daf te jëf te di wuy ma lom kii lim fi wax yëpp dara amu ci kii sama xaritu ex jëkkër la te tàggoon nañ ça fait 5 mois yaa ngi dégg moom dafa mel ni dafa bopp bi wërul daal man ma xoppay mi damaa yaakaar ne kii dafa dof bul tiit nag dégg nga. tiituma tiitoo kay. maa ngi dem. ah déet xaaral ñu teg 3e bi. déedéet bàyyi rek ma dem. ne tiituma chérie. oui si xam nga da ngeen di laax waxtaan ñu jaay. Jaali yaa ngi dem maa ngi dem waaw sama numéro ci may pour boo ma yónnee dara Jaali sama mbëggeel dem na bàyyi ma sama soppee fàtte ma xamatuma lu may dee xamatuma lu may dee